waaye kuy wax di sóoraale li nekk ci poosu nit ñi booy wax di sóoraale xar kanam yi lay xool di ree pour nga wax lu normal dafay jafe. damay wax ni waxkat yi am nañ part de responsabilité yu rëy nit duñ la tàntal ne la waxal ngay wax li neex nit ñi sooy wax dangay wax li neex borom bi subhanahu wa taala say wax pour mu egg ci kàttanu borom bi lay yegge te dañoo yegg ci jamonoy joo xam ni li Alpha Diallo di wax naan ridal jamee gaayatun laa tudrak nit mënoo def lu neex ñëpp lu yàlla amul yonent bi amu ko kan moo ko mën a am kenn mënu koo am kon looy def seet si sa borom subhanahu wa taala ku nekk di nga tëdd wéetoog sa borom jël sa loxo ndeyjoor mii mu nekk sa njegenaay Munkar ak Nakiir ñëw laaj la ñu audité la kenn du la fa fekk kenn du la jëlal intervention kon lu ko fi jaar dërëm bi da nga koy lekk mu jeex sañse bi da nga koy sol mu raab oto bi da nga koy dawal kër gi da nga fay génn du yàgg kon lu ko fi jaar